aleykum salaam wa rahmatullah yaaram noo def mbaa yaa ngi ci jàmm. kon nag tey ñu ñëw ci 7e thème bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mi bind téere bi daf koo jagleel li ñu tudde bët, li nga ci war a moytu ci xool, lan nga ci war a xool ak lan nga ci war a xool ak naka nga war a doxaleeg sa bët. moo tax mu ne wa xifduhu war na ci mukallaf ak wattoom basaruhu gisam minal xaraami ci lépp loo xam ne dafa araam. laa yandur bu mu xool maa la nga xam ne lam yajus daganut an yanduruhu mu xool ko. mu ne mukallaf mu ne war naa góorgóorlu ba wattu ak gisam de warta xool lépp loo xam ne daganut mu xool ko. mu joxe ay exemple nag ay misaal mu ne ka nazari ni ko xool bi nazaratin ci xoolit li muslimin ñeel ab jullit tuusihi boobu dina ko lor laali faasiqin waxuñu ab kàccoor ko am mooy ab saay-saay aw mujrim wala tooñkat kooku sax de balli fi ne waajibun aji war la alayhi ci moom fiimaa ci la nga xam ne suriya yooneleef na ko hijraanuhu ak tong mooy meroo wax bi gën a leer tong mooy meroo nasiihatan ngir gulaabile li arjaa ngir mu dellu. mu ne nag ab jullit sañoo koo xool boo xam ne xoolub lor la wala xool boo xam ne xoolub metital la wala xool boo xam ne daal du xool bu gën. waaye nag bu nekkee ab saay-saay wala kàccoor loolu moom duñ ko aaye bal sax li fi nekk mën nga ko sax tong meronteeg moom donte sax ñetti fan la wala mu ëpp ko ngir lan mu daal di dellu si ci lu mel ni bu fekkoon da nga am benn xarit boo xam ne dalaa bëgg ba mënta sax teqalikoo ak yow waaye xërut ci jaamu yàlla yoonam new ci mu wóor la ne xëy na boo ko tongoon ñaari fan ñett yooyu rek loolu dina tax sax mu dellu si kon loolu bu boobaa mën nga kaa def waaye lu dul loolu nag moom doo sañ loolu. mu jàll ci yi ñu tere nga xool ko mu ne wa mën a xoo tere nañ anasara xool li nisaa yi ñeel jigéen ñi al ajnabiyaati yedi way jaambur wakal xas naa i ak niki way rafet ña min kulli suuratin ci bépp melo alal tidaadi ci anamuk bànneexu ka amradi rijaali niki toyamum góor ña fadar na nga wattan ko haadi ngir lile mooy li mu jot a wax ni bii nag moom xam naa lu mu ta bàyyi xel la ndax mel na ni yi gën a sonal nit ñi la. mu ne dañuy aaye nga xool jigéen joo xam ne jaambur la ci yow buñ ne jigéen la goo xam ne jaambur la ci yow mooy jigéen bépp jigéen boo xam ne rek mën nga koo def soxna araamu la kon kooku dañuy aaye nga xool ko yenn xool yoo xam ne xoolu bànneexu la wala sax jigéen ñi nga xam ne way rafet nañ loolu ñaar yëpp benn la. loolu nag ci lu mën a doon moo xam aw photo la moo xam ab film la booy seetaan moo xam ab vidéo booy seetaan moo xam théâtre lu mu mën a doon xamal ne booy xool jigéen gi ci xooluk bànneexu loolu moom dañ koy aaye nga xam ko bu baax a baax. lim na nag am radi rijaal yi ni ko tooyam góor ña tooyam loolu dañ naan mooy waxambaane woo xam ne yàlla daf ko bind mu jekk lool rafet waxambaane wu góor te amagut sikkim am taar di defaru dañuy bañ nit ku ko do xooluk bànneexu ndax li ñuy tuddee ngóor jigéen ak yu demee noonu mën na caa juddoo. xam naa loolu dafa yaatu woon nag ba ñuy bind téere ci jamono yi te léegi sax mel na ne mu ngi law ndànk-ndànk yàlla na ci yàlla musal ñëpp. loolu nag mu ne dañ koy aaye kon wa minhu bokk na ci li ñu aaye ba tey nadratun xool ala ihtiqaarin ci xeebel kada niki nii li tax wi fi ngir ragaloo aw intihaari wala doyedal wala xuppe loo ci wax rek baax na. ba tey xool nit ngir di ko xeeb comme li ñuy wax rek kii daal moom ni mu doyedi di ko xool goo xam ne daal da nga koy xool xeebeel ko ngir di ko doyedil wala ngir da nga koy xupp ci xool googu yooyu yëpp dañu koy aaye ci lislaam. waaye nag bokk na ci li nga xam ne dañuy aaye lii moom xam naa bii muy jot a wax nii yombatut ci jamono. xam nga ci ñoom seeni jamono ci jamono yu yàgg-yàggee dañuy wax ne dafa xëy na ñoom xame woon nañ ku amee bët bu aay ñu waxoon nag ku amee bët bu aay ba nga xam ne lu mu xool mu yàqu bu boobaa dañ koy tëj ci këram wala sax moom su xoolee dara ba mu yàqu da koy fay. waaye xam nga bu dee suñ jamono yi moom loolu moom sañoo ko sax ñemewoo ko ndax boo ko defee nit rek dalay dal di sax yóbbu ci yoon. kon loolu lu mot a bàyyi xel la moom lay bëgg a wax ci bunt bi. mu ne wayat manu dana warlu al inu aji aay ju bët maa la nga xam ne xat xalaka alkoona bi aynihi ci bëtam kamar rais nit ki nga xam ne kilifa ga xat xakaa nettali na ko. mooy li mu waxoon léegi rek su fekkee nit ki dafa amoon bët bu aay ba li mu xool mu yàqu kon dañuy wax ne
moom loolee mu xool daal ba mu yàqu moom daf koy dal di war a fay xam naa loolu la ñuy tudde cat ci jamono yi moo tax ñuy wax naan cat bu rayut semmal comme ni ko wolof di waxee mu ne nag wayus janu def na tëj almiyaanu aji bët mooy ki amee bët bu aay xay sustaxara fu mu fi siiwe bi durrin ci lor fi manzilihi ci këram ga ay na nga wattu alxabare xibaar ba mu ne nag kooku buñ demee ba xam ne diw mi moom daa amee bët bu aay lu mu xool mu yàqu wala sax bu xoolee yaramu nit jekk ñeeti diw moom ni mu rafete kaar macha allah kooku tàmbalee feebar ka def yëf mu ne kooku nag dañ koy tëj ci këram kon waaye nag lii moom ci jamono yu njëkkee la waaye xam nga lii moom fi mu ne bu dee dangaa gëm mbirum catak yu demee noonu la ci gën moom mooy nga dellu ci alxuraan rek ngir mucc waaye sañoo wax naan diw moom daa yoru bët bu aay yu demee noonu ndax amoo ci ràññee xëy na bu baax a baax waaye daal téere baa ngi noonu loolu la bind kon foofu 7e thème bi foofu la yem 8e thème bi nag xam naa buy ñëw kon day wax ci juróom-ñaari cër yi mooy cër bi nga xam ne kuy bu fekkee am na koo xam ne day xam moo bi nu muy gën a rafete sax lu fekkee day dellu ci wàllu njaaloo gi demee noonu cër bi koy def nu mu ko ci moytoo wala loxo yi wala nopp yi loolu lay wax ci waxin wii di ñëw incha allah bu soobee yàlla